waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam buñ demee ba yawmal qiyaam kuñ daw pour ñaan ko mu ne nafsi nafsi ha li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughnihi wujuhun yawma idin musfira ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة يا مؤملا ولايتنا إلى مسيب يا مميت يقى الممات يا مؤملا ولايتنا إلى مسيب يا مميت يقى آخر أقوالنا أزر يا زنادي كلمة الأخية آخر يقى آخر أقوالنا أزر يا صلاتي كلمة الأخية آخر يقى لا تك يا ربي بسنبت آخذنا فاغفر لنا ذنب يا أبو يقى آخر أقوالنا أزر يا صلاتي كلمة الأخية آخر يقى لا تك يا ربي بسنبت آخذنا فاغفر لنا ذنب يا أبو يقى آخر يا ربنا خزرنا فاغفر لنا ذنب يا أبو يقى أريد بكاء مغارا لرحمتي من عجل بيتك يا وزير يقى لا تك يا ربي ذنب تاخذنا فاغفر لنا ذنب يا أبو يقى خذني إلى جنة يا رب عليا خذني إلى جنتي يا رب عليتي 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 خذني إلى جنتي يا رب دم ويقني إلى جنتي يا رب دملني خني إلى جنتي يا رب سيد جوفني إلى جنتي يا رب غلوى يقني إلى جنتي يا رب دملني خني إلى جنتي يا رب سيد جوفني إلى جنتي يا رب بسيقني إلى جنتي يا رب دفلني قلني إلى جنتي يا رب سيد جوف قلني إلى جنتي يا رب وهلن واي قلني إلى جنتي يا رب من واي كني أمر نودم يا رب دم وهلن بو كني أمر نودم يا رب دم دفلني كني أمر نودم يا رب دم وهلن بو كني أمر نودم يا رب دم سيد جو كني أمر نودة يا رب دم دلني كني أمر نودة يا رب دم سيد جو كني أمر نودة يا رب دم دلني كني أمر نودة يا رب دم سيد جو كني أمر نودة يا رب دم لقيتك كني أمر نودة يا رب دم سيد جو كني أمر نودة يا رب دم دلني كني أمر نودة يا رب دم يا مو كني أمر نودة يا رب دم سيد جو كني أمر نودة يا رب دم يا مو كني أمر نودة يا رب دم دلني كني أمر نودة يا رب دم لقيتك كني أمر نودة يا رب دم سيد جو كني أمر نودة يا رب دم محمود كني أمر نودة يا رب دم محمود كني أمر نودة يا رب دم محمود كني أمر نودة يا رب دم حاج محمود كني أمر نودة يا رب دم عيسى كني أمر نودة يا رب دم سيد جو كني أمر نودة يا رب
Jablen waay moñoy Omar ñu ñoo dem jaabu leen moñoy Omar ñu ñoo dem Kotarde waay moñoy Omar ñu ñoo dem Baay Jóob moñoy Omar ñu ñoo dem Saydu Jóob moñoy Omar ñu ñoo dem Sawaaji Basir moñoy Omar ñu ñoo dem Basir mooy moñoy Omar ñu ñoo dem Khalifa Basir moñoy Omar ñu ñoo dem Basir Jóob moñoy Omar ñu ñoo dem ana soppe yi moñoy Omar ñu ñoo dem fekkee déwén moñoy Omar ñu ñoo dem ba déwén waay moñoy Omar ñu ñoo dem ba déwénati moñoy Omar ñu ñoo dem ba déwénati moñoy Omar ñu ñoo dem Seydi Jóob moñoy Omar ñu ñoo dem Satu Mamadou moñoy Omar ñu ñoo dem Satu Mamadou moñoy Omar ñu ñoo dem def leen ni ko ñoy Omar ñu ñoo dem wax leen waay moñoy Omar ñu ñoo dem Seydi Jóob moñoy Omar ñu ñoo dem jàpp leen moñoy Omar ñu ñoo dem ñëw leen waay moñoy Omar ñu ñoo dem ñëw leen waay moñoy Omar ñu ñoo dem ñëw leen waay moñoy Omar ñu ñoo dem moñoy Omar ñu ñoo dem def leen waay moñoy Omar ñu ñoo dem def leen waay moñoy Omar ñu ñoo dem yàgg fi waay moñoy Omar ñu ñoo dem dundal waay moñoy Omar ñu ñoo dem ajaana moñoy Omar ñu ñoo dem ñu fekki Mamadou moñoy Omar ñu ñoo dem ñu fekki Mamadou moñoy Omar ñu ñoo dem ñoog moom moñoy Omar ñu ñoo dem nañ fekki baay Omar ñu ñoo dem Seydi Jóob moñoy Omar ñu ñoo dem def leen ni moñoy Omar ñu ñoo dem si Omar Ndaw ko ni ila jannati yaatin ko ñoy Omar ñu ñoo dem Abdoulaye moñoy Omar ñu ñoo dem Musa waay ko ñoy Omar ñu ñoo dem Musa waay ko ñoy Omar ñu ñoo dem waxal waay ko ñoy Omar ñu ñoo dem waxal yow ko ñoy Omar ñu ñoo dem loxo ca kaw ko ñoy Omar ñu ñoo dem kan kay ko ñoy Omar ñu ñoo dem nañ dem ko ñoy Omar ñu ñoo dem wax dem waay ko ñoy Omar ñu ñoo dem sapay Moodu ko ñoy Omar ñu ñoo dem sapay Mamadou ko ñoy Omar ñu ñoo dem ajana wala si jaan namaya matinu yalla ila jannati ya rabbi aliyati dona jana maya matinu yalla ko ñoy Omar ñu ñoo dem ya rabbi ko ñoy Omar ñu ñoo dem Seydi Jóob mo ñoy Omar ñu ñoo dem ya rabbi walen waay ko ñoy Omar ñu ñoo dem Seydi Jóob mo ñoy Omar ñu ñoo dem ya rabbi ajana wala si jana maya matinu yalla jannati ya rabbi aliyati dona jana maya matinu yalla watina rabbi ta'milan limahzidina nena watina rabbi ta'milan limahzidina juwaay barakallahu barakallahu waaw kay alhamdulilah mbokki internet yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi baaxoo di suivre seen canal bi di soppe Farokh TV mu ngi noonu ñoo ko gisandoo ci li nga xamante ni mu ngi xew foofu la ci Mbour ci daara Mamadou Diouf voilà mu mel ni tëj nañ li nga xamante ni mooy Yawaqitul Faraid ñu àndante yéen bi weer wi teroo ba léegi tey la woon jour bi nga xamante ni moom lañ ko jagleel pour mottali ko waajal dem ci dëkk bi nga xamante ni mooy Daaru Salaam kon nu ñëpp waajaat takkaayu jëm fi nga xamante ni mooy daaru ñu fas yéene jàkkaarloo ki nga xamante ni nag moom mooy sëriñu daara bi di sëriñ Mahamadou Amine Diouf
di muqaddam ci ki nga xamante ni mooy xalifa Mahamadul Basir ñu fas yéene ànd ak moom ci lenn ci waxtaan ak lan mi nga xamante ni moom lay ñaaxaat mbokki taalibe yi voilà Seydi Mahamadul Lamine Diouf ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la wax dal ak jàmm ci canal bi di Sope Farokh TV di wax ne gars yi ngeen wéy di abonné wu tey partagé loolu may doxal li nga xamante ni mooy liggéey bi incha allah ba daaru rek lépp du leer ci kàttanu yàlla ak Sope Farokh TV ak canal bi nga xamante ni mooy TV Junudullah mu ngi noonu. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi ziar ñëpp di am mbégte bu baax fa lillahi alhamdu mbégte koo xam ne mënuñu koo wax waaye daal yelante woon ngeen continuer jàng yi dëgg-dëgg tabarakallahu Farokh yow tey bu ma amoon kat may la ko de waaw seet waaye nag waaw dinaa la may lu raw kat de waaw garantie ba adduna yëpp dégg la incha allahu waaw adduna yëpp dañ la dégg de te dañ la dégg ci xam-xam dégg la ci njub dégg la ci yonti bi incha allahu waaw loolu de moom na ko ñëpp bind de incha allahu waaw loolu dina xam de waaw xol bi sedd na lool waaw yóbbu nga ñu fu sori fa lillahi alhamdu yàlla yàlla dimbale ak mboolem ku fi ne jaay seydil karim waaw sant yàlla bu baax tabarakallahu ñu ngi nuyu Sope Farokh TV ñëpp di nuyu TV Junudullah di leen ñaanal yàlla jàmm ak jàmmoo waaye di leen ñaan yàlla sutura seen site yi yal na dem ba nekk télé bi jaay Mawlana Muhammad salawatullahi alayhi li may faral di wax rek loolu laay wax ba tey de moom télé laa wax télé yal na yàlla def ko muy télé nag bi jaay Seydil Karim waaw bég nañ gërëm nañ guddi gi nag daa mel ni ñun sax gàmmu nañu pare gàmmu nañ de waaw guddi gi tey waaw gàmmu nañ de gaay te xam leen mbir mi dafa am sirru bi ci ne waaw bi weer bi teroo ba léegi ñu ngi jàng yawaqit teel a saburu daanu te saburu ci la yàlla di jaar yëkkati jaamu yàlla yëpp ku jóg rek da ngaa jaar sabur boo jaaru sabur doo jóg de boo jaaru sabur doo dem fenn waaw léegi nag ñu motalee ko ci guddi aljuma teg ci waaw guddi aljuma mbir la de waay loolu yëpp nag dafa am lu ci yàlla namu li ci yàlla namu nag yàlla ñu ko yàlla defal ci barke yonent bi yi nga xam ne moom la ñu dabbu barkeem waaye ci barke Maolana Siraj Omar Ndaw radiyallahu anhu waaye ci barke Maolana Modou Diouf radiyallahu anhu Siraj Omar radiyallahu anhu téeram bi lañ doon jàng muy asmaullahi alxusna mu rabbin ko rabb bu rafet tuddee ko yawaqit mooy wurus wi nga xam ne wurus wu ñàkk kem la waaye turu xaqiqa la di turu yàlla yi mooy wurus turu yàlla yëpp ay wurus lañ moo tax Seydi Omar kenn mënu laa wax lan la boo nee du nit mu dee waar waaye boo nee nit la mu ëpp nit ña waaye la waa joo xam ne muhammadun basharun la kal bashari waaye Seydi Omar basharun waaye la kal bashari bal huwa kal yaquuti bayna al xajari waaw moo tax kenn du moom ndax nim ñu ràbbalee turu yàlla yi ak li mu wax yàlla loolu ku ko wax yàlla yàlla nangul la dafa bàkk yàlla toroxal boppam wane ne moom du dara yàlla yow rek la ad'uuka bismin azimin fayduhu hatinun allahu akbar mutahiru ruuxi wal ajsaami gis dégg ngeen loolu xam fa ko mos a dégg de ad'uuka bismin azimin fayduhu hatin yàlla maa ngi lay ñaan waaye di la ñaanee ci tur boo xam ne tur wu rëy la ci tur woowu fayduhu hatin leer ga day dotteeku tur goo xam ne boo ko sàqarme benn yoon leer ba dotteeku sa biir xol bi di jóoru rek yàlla ci tur boobu laa lay ñaan tur boobu nga xam ne ku ko liggéey sa ruux gi day set waaye sa jëmm ji day set mbokk yi am na koo xam ne boo ko ne jàkk nga xam ne kii dara ci moom Mawlana Siraj Omar bu la yaree
ba jox la lam lay jox nga di ko sàqar mi allahu akbar kabira. jëmu ji day sell ruu gi day sell ku leen ne jag xam ne kii faydoo ngi wàcc ci biir xol bi. xamoo ne jëmu joo xam ne faydoo ngi wàcc ci xolam ba xol ba na muy sellee noonu la jëmu ji di sellee. mu ne yàlla maa ngi lay ñaan nag ci tur woowu wa safi arwaxana min kulli di kadarin. dama bëgg ñu mos ci téere bi ñu doon jàng ñu xam lan la. waaw yàlla barke tur woowu nga xam ne buñ ko liggéeyee suñu ruux yi na sell bépp benn tilim benn salt benn nëx-nëx bum ci ne suñu ruux yi. ruux bu amee nëx-nëx wala mu am tilim tilim du mën a dëkku leeru yàlla déedéet waaye ruux day sell set wecc yàlla ñëw dëkk. moo tax mu ne yàlla li ñu bëgg mooy wa safi arwaaxanaa wax naa leen nag ne dafay nettali amarul. xam nga wa safi dañ niroog amaram wala safi yàlla melalal gis nga ko waa kay waay fekk nag melalut de waay daa bëggoon wax rek ne wa safa arwaaxanaa min kulli di kadarin yàlla sellal na suñu ruy te fekk looloo ne waaw si daañu war yàlla dafa sellal ruuxam nga mu set wécc ci la ko sellalee bi nuuri haada al muhiiti ismullahi al azim bii nga xam ne moo peeg àdduna peeg njëriñu àdduna nga xam ne boo ko fëggee rek lëndëm dàqu leer ñëw mu ne tur woowu ci la raxasee xol yëpp ba xol ya set waaw waaye képp ku koy liggéey tamit kazalika. kon yàlla ñu ngi leen ñaan kammil maqasidana lañ jublu ci guddi gii li nekk ci biir xol yi yàlla yaa ko xam de yàlla defal ñu ko fii kulli manfaatin waaye def na ko ci lan la ko defee bi sirri hada al kabiri. xam ngeen ne téere bi kabir ang ci kabir boobu nag ci barke kabir bi mu ne yàlla lépp luñ bëgg na mat kon kenn ku ne na jàpp ne muraado mat na pare. xam nga lu des ajal bi moo des dig bi rek mu jóoru ci. am na loo xam ne bu sa muraado matul doo fa toog de xam ngeen loolu yàlla allahu akbar yàlla bu la narta dimbalee am na foo xam ne du la fa xiir waaye bu la fa xiir rek mooy am nga ndimbal. wa aati abdanana yusra masalihiha min faydi yumni raisi rabbi allahu. yàlla suñu jëmm yi maam tur woowu lu ci nekk ci mbaax jox ko jëmm yi lu ci nekk ci leer na wàcc ci jëmm yi ci min faydi yumni raisi ci faydu barke tur boobu nga xam ne moo njiiti tur yëpp ndax mooy ismullahi al azam la ca nekk ca barke nekk ci leer yàlla na wàcc ñun ci suñ jëmm yi. waaye nawir xayaali wa arwaxan bi rutbatihi ruddal aadi bihi ya xaqu ya allah. kon que tur mooy lépp tur bi ci lay dumaa noon yi ci lay ñaañe lu baax ci lay poussé lu bon. yàlla suma xayaal yi bu mu nekk xayaal yi kalaw loolu na set wecc nawir xayaal yi nawwara yunawiru munawirun munawwarun nawwir gis nga ko nawwir xayaali yàlla suma jeneer yii na set wecc waaye wa arwaaxan ruuxu gi na set wecc bi rutbatihi xibi mu ngi ko delloo ci tur wa ismul azam daraja bi mu xam daraja boobu na fekk xol bi mu dóor ko mu set wecc leer nañ waaye ruddal aadi bihi noon yi dumaal ma leen ci barke tur boobu yaa xaqu cettt Siraajo Mar yaa xaqu yàllaahu yow mi nga xam ne yaay xaqu ne mën a ñu ngi leen ñaan defal ñu loolu waaw tabaarakallaahu loolu lañ doon barkeelu ci tabaarakallaahu li nga xam ne loolu la wax yonent bi waaw xam naa yemuñu foofu nag waaw mais fay la alhamdu ci wàllu ñaan gi ci wàllu yawaqit bi dañoo bëgg dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallaahu moo tax ñu bëgg koy male foofu tahir shariatana bayin xaqiqatana bi nuuri haza aljalili rabbi allahu
déglu leen foofu bu baax Siraj Omar radiyallahu anhu moo tax sharia jamu ko xaqiqa jamu ko te nitu yàlla yëpp loolu moo leen jaaxal am na koo xam ne leeram gi ëpp na ba wax na loo xam ne jaaxal na waa sharia jam nañ ko am na koo xam ne sharia not ci moom ba nangulul waa xaqiqa jam ko waaye koo xam ne nag jox na sharia xaqam jox xaqiqa xaqam te nekk ci digg bi ñuy balansante koo koy kaamil cheikhul kaamil pire mooy kookee moo tax mu ne yàlla tahir shariatana sharia day laab waaye bayyin na biir na set xaqiqatana loolu wàllu baatin la kon baatina bayyi na fa am waaye ci kaw tahira fa am yaram bi loo koy def da ngay raxas mu set tahir waaye ci biir njampe yeggu fa de kon bayyin kurusa koy def bayyin xaqiqatana waaye loolu fan lañ koy def bi nuuri hada al jalili ismul adam bii leeram gi mooy njampe gi njampe xol bi allahu akbar kabira wallahi ndeysaan ismul azam mooy njampe xol diw ko ba mu set mu peñe karaw ga takk ko solal ko ay feer la ilaha illallah cheetet waaw ismul azam mooy def loolu moo tax mu ne tahir shariatana bayyin haqiqatana bi nuuri hada al jalili ismul azam boo koy liggéey akbar kabira del wax jàmm di def jàmm ndax fóot na xol ba xol ba set faydu ilahi wàcc na ci xol bi loolu allahuma yàlla jëlal wajaal su'ali na la ko waxee wajaal shifaa'i fi su'lin wala dawaiya waaw dégg nga ko Seydi Omar nee na man yàlla bëgguma di bind naan sangul may mocc di tufli déedéet allahuma ëf bal ba tàkk waaw wajaal shifaa'i fi su'lin bila qalamin waaw yàlla bu ma nekk di bind déedéet waxal jox ma sirru boo xam ne bu ma ko sàqarmee bu ma nee allahuma rek yàlla jëlal waaw yàlla jox na ko de waaw akmil ghinan tahiran lana bila kadarin bi faydihi lmuntaqa ya rabbi yallahu yàlla koom gi na mat waaye koom goo xam ne gu set la laa wax de déglu siraj ma lim ñaan akmil ghinan tahiran gaa ñi muñ ñaan lool buñ ko ñaanee du ñu am dara gis nga akmil ghinan tahiran ku ñu mu ñaan bariwul de boo ci boolee tahir doo am dara waaye gis nga moom akmil ghinan tahiran lana bila kadarin yàlla ñun riba bugguñu ko lu rax bugguñu ko lu salte bugguñu ko pëy bugguñu ko yàlla jox ma maag suma njaboot tahiran lu set te bila kadarin bu mu am benn lënt ku ko ñaan da nga bëgg a lekk doo lekk moo tax gars yi ñi mu ñaan loolu de dañuy wax ne rek akmil ghinan yem fa waaw yàlla may ñu koom rek nu mun a ñëwee baax na moo tax loo gis alhamdulilah rabbil alamin moo tax xam leen li ngeen xam te xam li ngeen xam bu baax bi faydihil muntaqa gis nga ko bi faydihil muntaqa kon am na boo xam ne du muntaqa yàlla mu ne koom gi na ñëw waaye bi faydihi ci faydu turba waaye muntaqa balaa wax de muntaqa balaa wax de muntaqa mooy lu sell set raxul dara amul benn taas lu set faydoom boobu wërsëg ba fay jógee laa bëgg mu ñëw man waaye faydu bu am ay kadar ay kuduraat mu ne man loolu moom bëgguma ko ba ko wa sudda faqran mudillan rabbi mumtahinan bi yumni hada sharif yàlla ñàkk bunt bi muy jaar mëdd ko ñàkk gi nga xam ne kum jàpp toroxal la mu ne loolu na dem wa sudda faqran rabbi mumtahinan bi yumni hada sharif ci barke tur wi rek kon yàlla atil xayaati wa irshadi bila qisarin bi hurmatillahi yàlla nañ gudd fan mu ne fan yi bu mu gàtt de yàlla te xaajo yi nay faju bila mihanin barab buñ nekk na leer na wir makaani wa azmani bila zulamin bi nuurihil mushriqil muhiti yàlla taale borom daaru fu mu nekk leer ga fël
xam ngeen loolu ah fu mu nekk leer ga fël ñëpp a koy laaj ñëpp a koy seet laajul kenn seetul kenn waa borom daala ko ñaan na wir makaani barab bu ma ne na leer wa azmaani jamono ba may dund jamono bi may dund na leer te na leere ci man bilaa zulamin bu mu am benn lëndëm bi nuurihil mushriqi waaw ba tey mu ngi tur ba de mu ne ci leer gi nga xam ne tur wa leer googu lay fenke ci biir xol yi leer googu laa bëgg waaye awsil maqaami wa arwaxan ila samadin bi quwatillahi awsil maqaami yàlla suma maqaama yi xam nga fan laa bëgg mu jokk ila samadin waaw wa arwaxan suma ruugi xam nga fan laa bëgg mu dem ila samadin waaw yàlla suma maqaama bi bu mu nekk maqaama kalaw la yi de na dem ila samadin ci yàlla direct suma ruugi na am branchement ak dinaa moo yàlla bi ruuxu bu fekk amul branchement ci yàlla ruuxu ga comme ruuxu fas ak mbaam maa la wax loolu ruuxu comme branché wuñ ko ci xadar yàlla ba mu fay naanee leer ga dafa jógee di wàcc ci xol bi kooku comme mbaam ak fas moo tax mu ne wa awsil maqaami wa arwaxan ila samadin gis nga ko bi quwwatillahi zil jalali allahu waaye yàlla dama am ñu ma nar a topp yoon bu ma bëgg a créer pour gars yi jaar ci naqi tariqi wa awraadi bila kasalin bi nuxbatillahi yàlla suma tariqa bii man Omar na nekk tariqa tànneef na bokk ci nuqabaa yi bokk ci tariqa nujabaaw yi bépp wirda woo xam ne maa ngi koy wirda wala ma koy jox nit mu wirda naqihi nanga ko setal ba mu set wecc waaye dëgg la de waaye Baye Habib mu ne ñun de yoru ñu luy solal nit waaye yor nañ luy jëriñ nit nag waaw doo fanaan ci kurus di déedéet 10 minutes 30 minutes nga jóg dox sa soxla ki fanaan ci kurus boo xëyee xamul Mahamud ba ngeen yëgee ci yàlla nga doon lum doonut boo toogee ci mbooloo yow la ñuy naw te kenn du ko naw te ay 10 minutes 30 minutes naqi tariqi wa awraadi bila kasalin bi nuxbatillahi sida jamaro ngoog kon yàlla nañu yàlla taas ci barkeem waaye noonu la ñaanee yàlla téere boobu lañ doon jàng depuis gàmmo teru ba léegi moo tax ma ne jotaay bi ku ci toog Sadio faju na te gis nga li ma wax noonu li may firi moo gën a tuuti ci li mu wax de moo gën a tuuti ci la mu wax alhamdulillahi rabbil alamin téere bu mel nii ak wax ju mel nii bés bu set ñu jàng ci ay buntu bés bu set ñu jàng ci ay buntu ba fukki fan ak benn tey allahu akbar kabira laa ilaha illallah waaye loolu daal na xel waa ji lu ñaan yaa mu nangu ko waaye ci kuñ jëm kay ila daaru salaam kan moo fa woote Moustapha moo woote de waaye gaay tabarakallahu Moustapha dama dégg benn waay mu ne waaw championnat yi jeex nañ mu ne coupe du monde moo des waaye xaqiqa la wax waaw coupe du monde aalam bi yëpp la rasulullahi aalam bi yëpp la gis nga ko moo tax léeg-léeg nit wax benn wax boo xam ne du ko xam waaw bu ko defee beneen tariqa foog ne sax moom daf koy xas waaye déedéet fekk déedéet li mu wax ñëpp ko war a nangu coupe du monde bi moo des ndax rasulullahi koo mën a doon moo la jox li nga yor kon kay bu ayee koo coupe du monde la fépp kaw ak suuf ñëppay màggal rasulullahi aalamu shahadaak aalamul xayba saakitiha wa saamitiha ñay wax ak ña dal ak ñëpp dañuy màggal rasulullahi yëg nga loolu
rasulullah lépp loo romb daf koy màggal dañu romb xeer mu ne ko assalaamu alayka ya rasulallah allahu akbar wal mustafa akmalu nnaasi wa gayrihim xalqan wa xulqan wa atqaahum li rabbihim foofu di doy na gàmmu waaw waaw mu ne wal mustafa ñu ne mu ne akmalu naasi moo gën a mat ci nit ñi noonu la gaa yi di firee de wa gayrihim ak ñu dul nit ñi moo leen gën a mat xalqan ci bind moo leen gën a mat xuluqan ci jikko wa atqaahum moo leen gën a ragal yàlla li rabbihim léegi diggal ñu yow ni ngay firee gannaaw bi ñuy wax ni ñuy firee waaw kay tabarakallahu waaye nag nan nga indi problème de seet masalal gaay rek wal mustafa li baax ci yow ah wal mustafa li baax ci yow akmalu naasi ma mottali piye naa suutiya xam Moustapha piye naa suutiya moo ko mottali waaye wa gayrihim ak yeneen piye yi yëpp Moustapha moo leen mottali budul Moustapha dara du sotti xalqan wa xulqan waaw loolu gaa yi xam nañ de waaye gaa yi dem waaw xam nañ li ma wax de chet waaye ma wàcc waaw ma wàcc ma firi li gaa yi di firi wal Moustapha rasulullahi bi war a xewal samedi akmalu naasi lu waay mat rasulullahi la gën a mat waaye wa gayrihim jinneeg leneen lu ñu mat rasulullahi la gën a mat moo la gën a rafet bind moo la gën a rafet jikko te moo la gën a ragal yàlla te inna akramakum inda allahi kon moo tax rasulullahi gën ñëpp gaa yi di weddi gàmmu xanaa jànguñ inna akramakum inda allahi inna akramakum inda allahi atqaakum loolu gàmmu gën na ko réem yàlla mu ne xam ngeen ci gën ci yéen ñu ne ñu taxaw di déglu mu ne rasulullahi la ndax moo gën a ragal yàlla yow nga tante ne rasulullahi gën ñu loolu bi daala yàlla ka seen xol yi rek waaye mbindeef mënta fexe ba indi benn nassu wala benn aaya buy wane ne gàmm dafa xaraam coow la ñu nekk rek di wax waaye doo gis mukk indi dalil waaye xam nga yàlla dafa kat ci seen xol ya wa xatama allahu ala qulubihim mu ngoog wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa te xam nga lu leen te ñeel wala hum rasulullahi ku ko bañ laka adabun adim moo tax yàlla ñu ci yàlla musal moo tax sant leen yàlla teppi seen xol yi def ci leeru rasulullahi ngeen bëgg rasulullahi bëgg rasulullahi ba di ko màggal keneen bañ rasulullahi ba ne dafa xaraam allahu akbar xool leen ñaari martaba yooyu yemuñu de màggal leen rasulullahi bu baax waaw nu ko sëriñ na waxee wattafaqa al ghurru turran anna mawlidahu xayru layali ala itlaqi nafsihimi xoolal ghurru bi mu am solo ghurru bi wattafaqa al ghurru kon kay kalo yi jax na gisoo ko sëriñ na nee na ñi baax ci seen mbaax ga mat sëkk laa wax xam te seen xam ga mat sëkk ñooñu ahlu ghurru ñoo ñëpp dëppoo nañ ne guddi juddu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp bind nañ ne guddi googu moo gën ci guddi yi ñoom xur yi waaw kay xuru bokkul ak como yi de déedéet xuru mooy yegg nga ci dayo mbaax fa nga war a yegg nga ci leer fa nga war a yegg ñaar yëpp nga boole mu ne mboolem ku yegg foofu d'accord nga ne guddi juddu rasul sallallahu alayhi wasallam moo gën ci guddi yi yow nga nekk fee xamoo dara sa sikkiñ bu rëy bëgg a sonal nit ñi mbokk yi loolu tabarak moo tax am na yoo xam ne jërul déglu dalay sonal déglul Mawlana Siraj Omar li mu wax nga dem sa yoon waaye déglul mag ñu baax ñi li ñu wax nga dem wa kullu man jadda lil mawludi yu'zimuhu fa fawduhu bin nabi Sidi Haaji Malik ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun nahwa alxarami adulu laqad haaja dégg nga ko
loolu mag ñee ko wax màggal leen guddi rasul sallallahu alayhi wa sallam ndax màggal guddi juddi rasul sallallahu alayhi wa sallam mu ne texe gi ci nekk nëbbuwut ñëpp ko xam léegi kon nañ ko màggal tagg rasulullahi wa a'lamul xalqi billahi wa asdaquhum zikran wa nutqan imadan gayra munhadami Seydi Hadji Omar moo xam rasulullahi kii moo woote pour ñu fekk ko Daaru Salaam mu wax ñu kan mooy rasulullahi kon ila Daaru Salaam mu ne rasulullahi wa a'lamul xalqi moo gën a xam ci mbindeef yi billahi ci yàlla kuy xam yàlla rasulullahi moo gën a xam yàlla dégg ngeen ko waxuma xam yi de kuy xam yàlla laa wax rasulullahi la gën a xam yàlla rasulullahi moo la gën a xam yàlla ndax rasul moom dafa seey rasul moom dafa seey ñun ñu nekk fi di kalalaw yi rek pour ñu xam ko ñu mel ni man waaw rasul ab yonent dong lañ ci xam waaw sila mu ne fa xaqaqa xaqal xaqi kay loolu xaqal xaqi waaw mu ne rasulullahi def na xaqal xaq ci yàlla te xaqal xaq boo ko defee ci yàlla yow nekkatoo fa léegi nag moo tax wa a'lamul xalqi billahi ndax moom xam gi mu xam yàlla dem ba d'accord ne moom du moom ndike allahu la moom mu dugg ci biir jëm yàlla dina parax daa mel ni janax buy dugg ci biir pax dugg ba dooroo gisati pax bi nga fekk pax bi di yàlla waaye jëmu ju ne noonu nga war a def ci biir jëmu yàlla ji akbar kabira fa xaqa xaqalaaqi loolu la de waay xoolal gis nga bayit boobu géej la guy duusu chaque minute ak firéem bu amee leeru yàlla chaque minute ak firéem te rasulullahi wa asdaquhum foofu bëggum faa dugg moo tax wa asdaquhum rasul sallallahu alayhi wasallam moo leen gën a dëggu zikran wa nutqan bu dee ci wax loo mën a wax rasulullahi moo la gën a dëggu xam nga lu tax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaye déglu leen nag rasulullahi waaw daq wut ak la ma waxoon de waay dama waxoon ne wa ma yantiqu anil hawa ma ne du wax maqaama la wa ma yantiqu anil hawa du lu ñuy wax maqaama la léegi nag rasul waaw mu nga foofa ci kër bu ñu ci benn quartier bu ñu tuddee wa ma yantiqu anil hawa quartier boobu ku fa xës dugg wa ma yantiqu anil hawa lu mu wax dëgg la waaw quartier boobu Mawlana Modou Diouf duggoon na fa Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu Baye Habib Diouf mu ne moo ko jox loxo mu ne ko ana sa baay Modou mu ne ko mu ngi fa mu ne ko kooku lu mu wax dëgg la kooku lu mu wax dëgg la wa ma yantiqu anil hawa te xoolal Mawlana Seydi Hadji Omar mu ngi ci biir quartier ba waaye xëcc na Mawlana Modou Diouf ba mu ñëw fekk si ko foofu wa ma yantiqu anil hawa wa asdaquhum zikran wa nutqan mu ne imadan gayra munhadim mu ne boo bëggee wéeruwaay bu dëgër boo xam ne du mabbu du damm du funox mu ne rasul jàppal rasulullahi waaye gis nga ku dul rasulullahi boo ko jàppee day yàgg mu max bant bi funox boo si wéeroo mu ne janjang waaye rasulullahi imadan gayra munhadim mooy sukkandiku waaye boo xam ne ku ci xës sukkandiku du damm du funox du max rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mat ñëpp Faaruq yaa doon yëngal léegi ataytahu allahu akbar kabira ataytahu rutbatan la qarma yablaguha minal dégg ngeen loolu ataytahu Mawlana Seydi Hadji Omar mu jàkkaarloo yàlla taa bi taaw mu xaatab la mu ne ko yàlla yow atayta jox nga yow yàlla hu rasulullahi loo ko jox rutbatan kowe goo xam ne laa xarma xam nga luy xarmu mooy sang yu baax yu sell ya bañ foog ne ñii ñoo fi gën mu ne ñooñu xalaatuñ sax jot dayo bi nga jox rasulullahi laa xarma yablaguha minal xalaayiq mooy xaal bi li nga jox rasulullahi ci mbaax amul kenn koo xam ne yaakaar na ko sax ndax ñëpp d'accord nañu mënuñ ko am minal xalaayiq moo tax mbokk yi rasulullahi baax na de wastakmalat zaatuhu
husnan wa martabatan faaqal ahasina min urbin wa min ajami. Allahu akbar. mu ne rasulullahi mu ne jëmm ja fa mat husnan wa martabatan jëmm ji boo ko xoolee dafa rafet lool waaye boo lambee martabaam ci baatin dafa rafet set wecc raxul dara. bëri na koo xam ne mu ngay xoote martaba boo xam ne da koy làmbatu xamu ko kon martaba rafetut martaba ba jekkut waaye rasulullahi martabaam bi boo ko xoolee dafa rafet da koo fees del husnan wa martabatan faaqal ahasina lu waay rafet rasulullahi mu rafetee ko nga ne ko xanaa ci kon maanaam lakkati rek mu ne min urbin wa min ajami laa wax de kuy arab ak ku dul arab rasulullahi la gën mu la gën a rafet rasulullahi rafet ne de gaay laysa tawilan wala yakunu saqisarin bal rabatan faaqa man kaana min al adami xoolal man kaana min al adami foofay mbir yi dégg nga mu ne rasulullahi njoolut waaye rasulullahi gàttut rasulullahi njoolut rasulullahi gàttut rasulullahi dafa digg doomu man kaana min al adami mooy nit ñi faaqa kawe na man kaana min al adami kan moo nekk te jógewul ci adam kana nekk te jógewul ci adam wala boog lana nekk te jógewul ci adam kan la kon rasulullahi lu wa mu ne lu nit mun a nekk rasulullahi moo la gën tet rasulullahi moo tax mu ne fala yura qablahu wa ba'dahu abadan saxsun yumasiluhu fil xalqi waaw mu ne yow mii di seet ci biir gaa yi di yëraat mu ne fala yura de dafa gis mukk qablahu njëkk rasulullahi wa ba'dahu ak gannaaw rasulullahi abadan sax suñu jëmm joo xam ne yumaasiluhu dina mel ni rasulullahi mu ne loolu doo gis de fil xalqi kulli nit ñëpp laa wax ne mbindeef yëpp boo yendoo di xool di fanaan di xool ba bër set doo gis ku mel ni rasulullahi déedéet afi rusli man bil azimi shabbahu déedéet mu ne ndax mbaaxaay gi rasulullahi baax ndax am na ci yoon di ku ko jege mu ne déedéet amul de tet saxsun yumaasiluhu fil xalq kullihim fa ma faqdul ma duna misla muhammadi wala nafqidu mislahu hatta alqiyama waaw mosu ñoo ñàkk ku baaxee ñu rasulullahi te dootu ñàkk ku baaxee ñu rasulullahi ba àddina tukki waaw Seydi Omar moo wax loolu de waaw ñu ne kon Seydi Omar yow kii ñuy waxal nii kon kan la mu ne man daal li ma ci xam déglu ma wax ko fa ilmuna annahu la mursalun basharun wa annahu sayyidu saadati kullihimi Mawlana Seydi Omar ñu ne ko waaw rasulullahi mi ngi ñuy waxal nii dem nañ ba jaaxle nañ xamatuñ yow kon kii moo di kan mu ne daal fa ilmuna suñu xam-xam ci rasulullahi mu ne wér na ma ne annahu la mursalun xam naa ne yàllaa ko yónni te wér na ma ne basharun bindeef la waaye wér na ma ne wa annahu sayyidu saadaati sang yëpp mooy seen sang kullihim ñoom ñëpp laa wax nag waaw mu ne rasulullahi daal mu ne xool naa xool waaye daal xam naa ne ñëpp moo ci gën waaye xam naa ne bindeef la nag waaye mbaaxam gi moom mënu ma ko wax waaye mbaaxu rasulullahi kenn mënu ko wax ndax ka nga koy tëkkalanteel ka nga koy jéem a baaxlanteel kooku ci rasulullahi lay jëlee wa in taxaala zawla ilmi fa qawluhum min mawji bahri min al muxtaari multatimi kon ana ka nga koy tëkkalanteel amu fi boo nee kële waa est-ce que kële ak rasulullahi te kële mbaax gi mu yor rasul moo ko jox te muy denc magasin boo xam ne tijjeegu ko jox na kee ba kee dayal ba fees ba mootu la yenu te mu ngi denc magasin yoo xam ne tijjeegu ko waaw kon kooku boo ko jéem a toolee rasulullahi ndax dina sotti déedéet waaw dex mu ngoog ñu ne kon waaw mais mosal ñu tuuti ci mbaaxu la rasulullahi ak leeram ga mu ne mislu sanal barqi daxku nuuri mubtasiman wala yusawitu min xawfin wa min isami mu ne rasulullahi moo rafet moo baax moo bari leer ba buy wax gémmiñ gi
leer gi fii génn comme melax bu ne ray leer googu mu ne bu rasul sallallahu alayhi wasallam di wax leer googee mooy génn ci moom iza takallama ri an nuuru multamian wa xaarijan min sanayaahu ma al kalimi Mawlana Seydi Omar mu ne rasulullah buy wax yaa ngi ngir leer ga na muy ray bëñ ya ci diggante bëñ ya ray ndax baax rasulullah ray wa xaarijan min sanayaahu bëñi comme or qul hiya anqa min al awraqi safiyatan wa dunaha hababun ibda'u mubtasimi way mu ne rasulullah xam nga xobi garab cat yi buy sax bees xam nga ni muy loo waxee nooy rafet sell am xet gu neex mu ne rasulullah loolu rasulullah moo ko dàq anqa la wax anqa moo gën a sell min al awraqi ci xob saafiyatan ci sell waaye wa duunahaa yées na xababun puurit ibdaa'u mubtasimi wa duunahaa ibdaa'u mubtasimi xababun maanaam boo defee ci kaas muy fuur xam nga fuur ba gis nga ni mu rafetee weex tal mu ne rasulullah buy commencé muñam bu sew boobu mu ne moo dàq loolu la ilaha illallah wa duunahaa xababun ibdaa'u mubtasimi borom daaru moo xam rasulullah kii dafa mel ni dafa jàkkaar rasulullah rek waaye mooy li ma wax keroog ma ne nit buy tagg boppam du juum waaw loolu laa waxoon de xam naa nag tabaarakallaahu waaye dëgg la de waaye du juum buy tagg boppam di wax boppam du juum de waaye dégg naa ko mais dégg ma kay ma ne nit buy tagg boppam ma ne du juum ok xam nga man xam naa sama bopp man nii laa mel nangam laa mel su ma tàngee nii la mel nangam laa mel tabaarakallaahu du ma juum di ok tabaarakallaahu buy tagg Rasulullah du juum Faaruq buy tagg Rasulullah du juum li ma bañ a wax ma wax ko ba ma wax ko boog Faaruq mooy Rasulullah waaw loolu la bëggoon a wax ma ne Faaruq mooy Rasulullah Faaruq mooy Rasulullah baatin waxuma Rasulullah zahir nag waaye mooy Rasulullah baatin te Rasulullah baatin lañ soxla moo tax buy tagg Rasulullah baatin du juum ndeysaan xam naa ka jàng téere ba ndeysaan dina diis ci moom waaye fay laa xam waaye maa ngi lay jégal ma waaw tabaarakallah waaye ki laal leer ga looloo ko neex laal naa xolam baa ngay bax-baxi waaw iza tala'la'a fil bayti ala qamaran laylata badrin wasiman ghayra muqtasimi Faaruq mu ne Rasulullah boo ko fekkee ci biir këram muy dox léegi naan ray ci kanam ga ray di génne ca baaraam di génne ca loxo ya mu ne ala qamaran gis nga weeru Badar ni mu mënee leeral ni mu leeree mu ne Rasulullah yi bu ne tëll ci biir lëndëm mooy raw weeru Badar laylata badrin la wax de laylata badrin mooy fa weer yu ma tee sëkk leer nañ mel ni bëccëg mu ne Rasulullah bu ne tëll ci biir lëndëm mooy raw weeru Badar Rasulullah yàlla daf ko defal mandarga boo xam ne séddoo ko ak kenn moom rek moo ko moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne ka annama chamsu fi l wajhi iza talaat bal dunahu chamsu nuuran aslumun adim c'est la yoon daw kenn xamul lan la kii la wax yonent bi ëpp na mu ne dafa mel ni dangaa jël jant monte ko ci xar-xanamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi kenn baaxewu ko kenn manewu ko ba ne ko jàkk xool ko ngeen jàkkaarloo mukk ndax leer gu bëri mu ne rasul bu nee tëll da ngay foog ne jant lañ jël monte ko ci xar-xanam ba ray yi ngay dégg yaay Aïcha radiyallahu anha dafay ñëw guddi ba yàgg puso bi réer ko ndeysaan bu boobu courant amul dara amul waaye rasulullah mooy courant bi yëgoo ne courant ci rasulullah la jóge courant ci rasulullah la jógee sallallahu alayhi wa sallam gis nga Aïcha bi muy ñëw puso bi wadd ci lëndëm gi mënu koo gis rasulullah di dugg ci néeg bi ba mu duggee leer ga ne ray yi puso bi ne mel xat rasulullah yaay Aïcha for ko waaw lu mu ko wax wa ajmalu minka lam tara qattu aynun wa akmalu minka lam talid
lam talid nisa ka xuliqta mubri'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama jëlal bi bàyyil bi jëlal bi bàyyil bi noonu la ko yàlla bindee waaye Aïcha tamit jàmbaar la de gis nga ba Rasulullah ne tël leer gi jam puso bi Aïcha fay for puso bi ne ko wallahi maa ngi gën ci yàlla ne yàlla bindul ku la gën a rafet jigéen julul ku la gën a mat yow dañ laa bind nga set wecc ci ayib daa mel ni da ngaa dem ci tànk yee yàlla jóor nga ne ko yàlla jox ma tànk bi jox ma loxo bi jox ma nopp bi jox ma bët bi ka annaka qad xuliqta kama tasha yow daal dafa mel ni yow dañ laa bindee comme nim la neexee ay rasulullah moo tax moo dàq ñëpp sallallahu alayhi wa sallam tet gis ngeen ko waaw loolu wax de waay mu ne nabiyuna tawbatun min malikin samadin tawbatuna qubilat bi jaahil faximi moo tax kii weddi gàmmu xamul bu ñuy tuub yàlla di ñu baal ñuy ñaan yàlla di ko nangu ci leeru rasulullahi la tawbatuna qubilat bi jaahil faximi moo tax ñu ne ñaan ñu ngi ko taxawal ci diggante asamaan ak suuf fekk ne woo allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim du dem loo ñaan lu ne te julli woo ci rasulullahi ñaan nga du dem moo tax aarifuna yi muus waaye wala sax awlu suuf yi muus ñu ne balaa ngaa ñaan waxal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim boo ñaanee pare waxal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim loolu mooy code bi portable boo ci bëggee woote da ngay tijji code bi code téléphone yàlla bi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim mu ne raj tijjeeku nga composé ba pare ok bi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim waaw mooy tijji mooy yóbbu mooy tëj rasulullah sallallahu alayhi wasallam code ak fa yàgg code ñun dañ ciy doog a jot waaye yàgg na fi de wa huwa harisun alaykum mu'tanin bikumu kay tuflihu daaxilina jannat alxakami laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmuminina raufun rahim fa in tawallaw faqul hasbiya allah hasbiya allah hasbiya allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim wa huwa harisun alaykum gis nga ko mu ne rasul dafa baax dafa xër ci ñun ku sonn ci ñun la ngir lan ngir ñu mun a texe dugg aljanna ñun ñu nekk fi di nelaw rek naan ay gaama baaxul mu ne risalatul hibbi la taxfa ala ahadin qul wudduna samsu maaluman lada al umami la kubar kabira mu ne yónni gi ñu yónni rasulullahi lettre biñ ko jox pour mu war koo joxe ñëpp xam ko mu ne laa taxfa ala ahadin bul yaakaar ne mbaam mi ngay romb xamut rasulullahi de da nga ko foog melentaan bii di la matt nga foog ne xamut rasulullahi moo la gën a xam ne yónni nañ rasulullahi allahu akbar dégg ngeen loolu laa taxfa ala ahadin nga yaakaar ko nit rek la waaye séenal si kaw nga xool nga xam ne lépp la rasul sallallahu alayhi wasallam ci lépp lañ ko yónni melentaano ginaaro faso mbaamo jinne yow nito tout le monde lañ yónni rasulullah yi aalam bu nekk ci biir awaalim yooyu kenn ku nekk xam na ne yónni nañ sayyidina Muhammad te mooy rasulullah yi gisoo ko rasulullah bant yi sax dañ ko dafa am benn ëkk tàndarma bu mu doon taxaw di xutba biñ defaree minbar ba pare aljuma jot mu bàyyi ëkk tàndarma ba dem taxaw ci kaw minbar ba di xutba fi mu jékki-jékki di taxaw di xutba ñu dégg ëkk tàndarma ba bant baa nga yuuxu ca kaw ñu ne waaw lu xew ñu ne bant ba rasulullah doon taxaw mooy yuuxu ngir sopp rasulullah yi rasul ne indi leen bant bi ñu indi bant bi mu ne ko yow déglu rasul de moo bant bay wax rasul pour dama laa ne la rasul ci lépp lañ ko yónni bant laa la wax de
mu ne ko yow loo bëgg bu la neexee léegi ma dekkal la nga nekk garab ñuy lekk ci yow wala nga xaar ba aljanna ma boole ci biir tàndarmay aljanna ya ñuy lekk ci yow bant bi ne ko tànn naa xaar ba aljanna bu ëllëgee ma bokk ci tàndarmay aljanna ya ah kon yow ana nit bant mooy jooy ngir rasulullahi li wàcc koom dem taxaw ci beneen bant muy jooy ngir bëgg rasulullahi yoo ngeen nelaw comme moo tax ma ne la rasul ci lépp lañ ko yónni bant bay wax ak moom ma indi la loo xam ne xam na ru te wax ak rasulullahi mbët muñ rey ba pare mbët moo xam ne fañ koo rey ba pare ka ko yore ñoo fekk rasulullahi géew damay tënk kii bi rek ñoo fekk rasulullahi géew mu ne waa kee la keekal la ñu ne ko kee de aw waay la boo xam ne nee na yow ab yonenti la mu reetaan ba daanu suuf ne mbëtt mii ma rey de bu fekkee gëm ko du ma ko gëm xam nga loolu mooy rek man du ma ko gëm ba mu yeggee ci rasulullah salaam di woo nit ñi ci yàlla mu yëkkati mbëtt mi mu ne ko gis nga mbëtt mii bu la gëmu de man du ma la gëm rasulullah ne yaa dab mbëtt mbëtt ma ne ko labbayka wa saadayka ya rasulallahi mu ne ko man maay kan mu ne ko mbëtt mu wuyu ko mu ne ko man maay kan mu ne ko anta rasulullahi mbëtt mi ñu rey pare laa wax de yow yaay man maay kan mu ne ko yow yaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gaa yi mbëttay wax ak rasulullahi waaye waa ji foofu la tuubee du moom moo ko waxoon musu ko jébbalu ci rasul sallallahu alayhi wa sallam kenn du rasulullahi salawatullahi alayhi harisun alaykum mu'tanin bi risalatul xibbi kay laa taxfa ala ahadin mat na gàmmu de loolu boo ko toppoon mat na gàmmu laa taxfa ala ahadin am na ay gëlëm yoo xam ne noonu la ñu waxee ak rasulullah yi gis ko gëlëm yooya yaa ngi koy seen mu ngoog mu ne qul wudduna ash-shams waaw kay waaw gëlëm yi xisa dafa gudd waaw kay tabarakallah gëlëm yi dañ ko yónni woon rasulullah ci gàttal dañ ko yónni rasulullah Abu Jahal sàcc gëlëm yi ne moom moo ko moom waaye ci gàttal bañ dajalee gëlëm yëpp ñu laaj gëlëm yi gëlëm ku leen moom mu ne nahnu li rasul sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ñun yónni bee ñu moom waaye Abu Jahal mi ne moo ñu bëgg a sàcc gëlëm yi wax loolu rasulullah yi gëlëm moo tax mu ne rasulullah yi ash-shams mu ne wudduna ash-shams waaw mu ne rasulullah mooy jant bi waaye samsu lu mu ci nam rasulullah bu fekkee ne jant bi nga foog ne mu la misaalee jant bi rasulullah moo ko jox leer gi mu yor kon kenn du ko nira léegi rasulullah déedéet waaw waaye li mu boona mooy wudduna ash-shams mooy njiitu lu xam moo gën a baax lépp lu xam maaluman ku ñu xam la dal umami fa mboole seen awaalimi nga ne yow da nga ko bëgg a firi umami fa mboole seen xeet yi mooy nga delloo ko ci nit rek déedéet umam du nit rek lépp la bant yi sax ay umam lañ waaye bi ngeen ma déggee bant yi ma ne ay umam lañ ginaar yi ay umam lañ béy yi xar yi fas yi lépp umam la dal umami mu ne nag rasul foo dem ci ñooñu xam nañ ko de wax naa la fi léegi bant bu ko wax rasulullahi wax la fi léegi mbëtt ma ko wax rasulullahi wax la fi léegi gëlëm gu ko wax rasulullahi kon ñëpp a ko xam maaluman la dal umami gis nga ko wa huwa shahirun faridun kamilun qamarun la tasma'anna li qaalin xaasidin wa ami akay foofu la bëgg mu ne rasul de ku siiw la waaye faridun ku wéet la de mbaa xam nga moom rek la kaamilun ku mat sëkk la Mawlana Siraj Omar ne rasulullahi qamarun weeru badar la waaye déglul Mawlana Siraj Omar lim lay wax ne bu baax mu ne laa tasma'anna nun bi nun lan la tawkiid saqil mu ne bul déglu waay li qaalin ñi aji bañ rasulullahi bu ma nee li qaalin bañ mu jaaxal la ndax qaala waaye yëgoo ne foofu dafa am ñett yu fa bokk te bokkuñu kee mu nga dëkk bu ñuy wax xayala kee dëkk bu ñuy wax xawala kee dëkk bu ñuy wax xalaya kii nag xalaya dëkk xalaya
xale ya mooy Saalum ah yaa mën a jàngale. xale ya mooy firi bañ xayala mooy firi nelaw bëccëg xawala mooy firi wax waaye lépp boo ko ràggalee xaal rek la lay jox yaa ngi koy gis gaa yaakaar naa dégg ngeen ma de yaa ngi gis mu ne laa tasma anna li xaalin xaal bii mu ngi dëkk xalaya bii firi bañ wadduha wal layli iza saja maa waddaaka rabbuka wa maa qala ñoo bokk dëkk ñoom ñaar Mawlana Siraj Omar dafa xam seen dëkk yi daa xam xalaa ba nekk ci wadduha fam dëkk mu gën a ji ko mu waxal ko mbokkam mi mu ñëw nettali ko laa tasma anna li qaalin mu ne bul déglu koo xam ne dafa bañ rasulullahi te xaasidin iñaan moo tax mu bañ ko waa ami waaye dafa gumbo ba gisul rasulullahi xam nga am na ñoo xam ne gisul rasulullahi mooy la waaj a waxoon kan la si sax zul kiya waa kay wasul qarani la waxoon gars yi lan leen wax mu ne yéen gisu leen rasulullahi takkandiram ngeen gis waaw am na koo xam ne dund na ak rasulullahi te gisul rasulullahi takkandeer rasulullahi lay gis moo tax mu ne ki nga xam ne dafay weddi rasulullahi wala day weddi màgg rasulullahi ngir bañ rasulullahi ak iñaanee ko mu ne loolu kooku laa tasma anna bu ko déglu ndax boo ko dégloo mu def sa xol bi feebar am na koo xam ne dafa feebar léegi bu ko déglu mu walla feebaram boobu ndax képp koo xam ne bëggoo ñu màgg rasulullahi da nga am feebar xol kon laa tasma anna li qaalin xaasidin wa ami ndax dégg ngeen li ma wax ataytahu okay dégg ngeen ko ataytahu rutbatan day ñëwaat yëngal leen ko daa mel sonn naa de okay لو كنا أعطيت رطوبة إني أعطيت رطوبة إني أعطيت رطوبة أعطيت رطوبة ينتبي أعطيت رطوبة لخشك أعطيت رطوبة ينتبي أعطيت رطوبة ينتبي أعطيت رطوبة ينتبي أعطيت رطوبة ينتبي أعطيت رطوبة لأني أعطيت ينتبي أعطيت رطوبة صفي أعطيت رطوبة يبقي أعطيت رطوبة صفي نبي أعطيت رطوبة ينتبي أعطيت رطوبة لأني أعطيت رطوبة لقى أعطيت رطوبة لأني أعطيت رطوبة ينتبي أعطيت رطوبة رسول الله أعطيت رطوبة ينتبني أعطيت رطوبة كونني أعطيت رطوبة لقى أعطيت رطوبة لو كنت أعطيت رطوبة ولن لو أعطيت رطوبة ولن لو أعطيت رطوبة لولن أعطيت رطوبة لنكم مقل أعطيت رطوبة لنكم مقل أعطيت رطوبة لنكم مقل أعطيت رطوبة لنكم مقل أعطيت رطوبة لأني أعطيت رطوبة
لني أتيت ركوة لني أتيت ركوة لني أتيت ركوة لقدك أتيت ركوة لو أتيت ركوة ولن وأتيت ركوة فجدها أتيت ركوة جيل وأتيت ركوة وتزلت أتيت ركوة وتزلت أتيت ركوة وتزلت أتيت ركوة لقدك أتيت ركوة لقوا أتيت ركوة لني أتيت ركوة لقوا أتيت ركوة لننتبي أتيت ركوة لننتبي أتيت ركوة ذكرنا أتيت ركوة وقلنا أتيت ركوة كرلوا أتيت ركوة سيدجو أتيت ركوة كرلوا أتيت ركوة وخلين أتيت ركوة كنتمن أتيت ركوة دمني أتيت ركوة لقاء من الخلائق يا صبور يا waaw baax na لا خرم يبلغ من الخلائق يا صبور يا رسالة العلم لا تخفى على أحد تدجو سويننا قلوبنا شمس مغلوبة رسول الله وصهير فريد كامل أمر بمدار سلام نينا رسول الله لا تسمعن لغالب أسد وابي إحنا فوق طولون كنت أرسل الله ساهدا حدلو سفيجي سيدا alhamdulilah waa góor yàlla yàlla fay leen yiw tabaarakallaahu yéen mën ngeen a tax nit di firi ba suba dama loo xam ne pikiir la fay la alhamdu waaye daal yaakaar naa ñeenti bayit laa dese ñeenti bayit yooyu daal alhamdulilah maa ngi bëggoon a firi muhammadun yu bari yooya waaye tabaarakallaahu daa mel ne bu ma firee ñeenti yi rek tabaarakallaahu mu ne rasul sallallahu alayhi wa sallam maanaam ñu ngi ci gàmmu dañu gàmmu de waaw kay waaye gàmmu gi gàmmu gu ndaw la waaye gu mag gi ilaa daaru salaam la waaw incha allahu laa ilaha illallah daaru salaam du ñu wax ci téere incha allah ci suuf téere yi ci suuf foofu la ñuy wax bu boobay gàmmu ga xam nga fii moom da ngay wax ci téere sax di cof waaye daaru moom foofu mooy gàmmu ga xaqiqatan nag foofu moom da ngay teg téere yi teg fële suufu téere yi fi téere bi tegu waaw kay kon tabaarakallaahu ku amul paas na ko lebi ku otom paan na ko defar mu ne rasul sallallahu alayhi wa sallam huwal huda qudwatul haadina kullihimi assamahu llahu mahdiyan min allamami waaye boobu mën a sax rasun jamilun wa misbahun li azminatin wa amkunin kassama wal arshi wal akami rasul de qarmun wajihun munirun wajhuhu qamarun wa qad badat ibratun bi nuuri fi zulami rasul de daa'in ila allahi mad'uwun li wuhdatihi huwa mujibun mujabun xayru muhtashimi rasul de huwa safiyun afuwun shafi'un sanadun huwa alwaliyu wa haqqun xayru munkatimi Seydi Omar radiyallahu anhu seet waaye am na bu gën a neex de moom fii daal wuy yi da ngay xool benn mu nekk rek moo gën a neex
nuurun siraajun wa kullu rusli muqtabisun min nuurihi laamiil asiisil adami waaye nañ delloo fee rek huwal huda mu ne rasulullahi huwal huda moo tax rasul kenn du wax ne rasulullahi dafa jub déedéet loolu xas la ci rasulullahi dafa jub loolu xas la ci moom waaye rasul sallallahu alayhi wasallam mooy jëmmu njub xam nga loolu mu ngi mel ni rek nga toog sa kilifa naan ko del wax dëgg waaw muy wax ne yow nga yaakaar ne yow li ngay wax ndam la waaye fekk musiba la nooy jàkkaar sa kilifa naan ko del wax dëgg loolu musiba la moo tax rasulullahi doone ku jub la mbaa nga ne yàlla jub déedéet rasulullahi mooy jëmmu njub huwal huda qudwatul haadina akay gis nga gaa yi jub bay jubale rasulullahi mooy royukaay bi ndax da ngaa bëgg rasulullahi bokk ci haadina yi kon day tuuti di déedéet dafa bàyyi haadina yi fële moom dem nekk huda moom ci boppam nga xam ne haadina yi ci moom la ñuy wut seeji waaw boo xëyee fële ca marché ba ngay wutee ji akay rasulullahi mooy marché njub ku xëy fa ngay duggee ji ku xëy yor sa pañe di dem duggi njub ci marché rasulullahi nga jëm rasulullahi moo jëmu njub qudwatul haadina kullihimi mu ne kooku yàllaa ko musal ci mboole seen bakkaar ba pare def ko muy ku jub koj kon kay moo jëmu njub mu ne kooku sang la boo xam ne du sang nii de waaye sang la boo xam ne sang bu am daraja la gaa yi ko wax léegi atay tawur ban laa xarma ak xarum boobu moo nekkat nii laa xarm déet sang mooy xarmun sang la boo xam ne wajihun waaye yemu ca de waaye sang bu leer la wajhuhu qamarun cëlmaay ba comme leer mu ne cëlmaayu rasulullahi feeñal na ibratun puso min ad-dulami ci lëndëm mu ne rasulullahi moom day xoote jëmee ca yàlla diw leen foofu de rasul yàllaa ko njëkk a woo moom ne ko dama bëgg nga xam ne man rek la faalam annahu waaw yàlla léeg-léeg mu ñàngal ci rasulullah ne ko mu ne ko mu ne ko faalam annahu la ilaha illallah rasulullah ne ko waaw moo tax daay ilallahi mad'uwun li wuhdatihi wa huwa mujaabun ghayra muhtashimi rasulullah dafa woote jëm ca yàlla képp ku namu ak mbaax wala ku namu ci yow njub da nga wuyu rasulullah waaye rasulullah dañ koo fay bor ndax moom yàlla da koo woo ci wéetalu yàlla mu topp yàlla moom tamit mu ñëw woo ñu ci yàlla ñun tam ñu topp ko daa'in ila llahi mad'uwun li wuhdatihi huwa mujaabun ghayra muhtashimi rasulullahi safiyun sellalaa kon la afuwun ku mën a jéggale la ku ko tooñ mu baal la rasulullahi mooy defkatu lu baax rek la moom du def mukk lu baaxut waaye rasulullahi da nga koy tooñ ba mu jékku la mën a feye ko baal la benn yahudiya bu jigéen xam nga nu mu def coow li rëy na rasul ndeysaan day am léeg-léeg nga dem ci benn koñ benn tur lëmbal fa nit ñi yëpp diw léegi loolu naqari ñenn ñi rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu ne tëll Màkka mu naqari ñenn ñi benn yahud laajte waaw rasul lu mu gën a bëgg ñu ne ko yàpp fan la gën a bëgg ci yàpp ñu ne ko falanke ba waaye man tamit ne fa laa gën a bëgg tabarakallahu yahudiya bi rey gàtt ba tooke foofa ne kii na dee benn yoon tegal ko rasulullahi ne coppet dem ba war a seex yàb bi ne ko déet bu ma lekk yow rasulullahi dañ maa tooke rasulullahi woo yahud ba mu ñëw pour ne moom afuwun ne ko waa yow yàb bi danga ko tooke mu ne ko waaw ku la ko wax mu ne ko yàb bee ma ko wax lan moo tax nga def ko mu ne damaa xam ne bu dee ab yonent yàlla nga yàlla dina la ko wax waaye bu dee ab buur nga dee ñu noppalu mu ne ko demal baal naa la afuwun
ay bu nekkoon man ku la bëgg a rey nga jàpp ko nga ne ko baal naa la moo tax kenn du rasulullahi yaa ngi fàttaliku izhabu fa antumu tulaqa yaa ngi koy fàttaliku rasulullahi dafa dëkk mag baayam juddoo fa yaayam juddoo fa mu am fa xàq bi ñëpp xam ñu xëy ne ko tey nga génn Màkka mbaa ñu rey la mu daw dem Madina am doole ñëw def fathu Màkka iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaban rasulullahi ñëw Màkka ëpp leen doole kenn ñi mu ta yëngu mu jàpp ñëpp dem ca Kaaba ga daana xërëm ya jaa al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa ba pare nag teg ponkal yëpp ñu toog maza tazunnuuna anni fa'ilun bikum waa gaay yéen de yéen a ma génne woon suma kër baay génne ma suma kër yaay dàquma dëkk bi nga xam ne moom laa gën a bëgg ci dëkk yi yéen tey lu ngeen jot ne loolu laa war a def tey gaay commencé koo tagg yow kay seen bi kenn gënu la sa yaay ni mu baaxee woon sa baay kay moom tabarakallahu mu ne izhabu fa antum tulaqa dem leen yéen ñëpp baal naa leen afuwun rasulullah ku mën a jéggale la shafi'un rasul sallallahu alayhi wa sallam mooy ramu ñëpp man za alladi yashfa'u indahu wa ana awwalu shafi'in wa mushaffa' mu ne balaa kenn ramu maa njëkk a ramu ba pare kuy ramu doog a ramu yawmal qiyaam tabarakallah moo tax gaa yi nekk fii di garanti waati rek yawmal qiyaam ñëwagul rek xam nga loo xam ne ñëwagul moom la neex wax waaye buñ ne carax ca dëngëre yawmal qiyaam laqatu mën naa bëri de nafsi nafsi dina bëri de waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam buñ demee ba yawmal qiyaam kuñ daw pour ñaan ko mu ne nafsi nafsi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughnihi wujuhun yawma idin musfira dahikatum mustabshira wa wujuhun yawma idin alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara gis ngeen ko ndax gis ngeen ko seen leen ko kay gis ngeen kafara yi de allahu akbar waaye dahikatul mustabshira gis ngeen ko mu ngoog la ilaha illallah Cheikhul Tijaan du kenn gaa yi Cheikhul Tijaan moo lay wuñil ba nga gis daahikatu mustabshira gis alayha ghabara tarhaquha qatara nga joxoñ leen mu ne buñ demee ba foofu kenn kuñ dem nga ne nafsi man kay sama bu dee na ma sëg yonenti buñ dem mu ne nafsi kuñ dem mu lay waa ñu ne xanaa kon ku fi sës rasulullahi ñu dem ci rasulullahi ne ko yow la yaakaar de dem nañ ci ñëpp gantal nañ yow rek yaa des mu ne mu ne waaw aka baax mu jóg ak muñaay gu jekk ga xalam gu leer ga mu ne yow day julli pour ñaan yàlla ba mu taxawee yàlla ne ko lan la mu ne ko dama bëgg julli ñaar rakk pour ñaan la nga jéggal ñii mu ne ko qum sal tu'ta washfa tushaffa mu ne ko waxal loo bëgg ñu jox la ko waxal ñi ngay ramu ñu ramu loola mu ne ummati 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 yàlla suma xeet ila jahannama astaghfirullah ila jannati waaw kay yàlla suma xeet fuñ jëm tabarakallahu waaw waaye bu dee ci xeetu juum ma waaw shafi'un gis nga ko mooy shafi' kon foofu moom moo ñu fay xeetali budul rasul du baax de budul rasul kenn du am xeetal waaye rasul laay sanadun mooy wéeruwaay ba ñun ñëpp fa lañ dem làqu ji rasulullahi moo méngoo mbir ya wa haqqun ghayra munkatami rasulullahi mooy dëgg boo xam ne nëbbuwul loolu la wax de rasulullahi mooy dëgg joo xam ne nëbbuwul waxuma kenn nag rasulullahi la rasulullahi
waxuma yàlla de ma ne rasulullah mooy dëgg joo xam ne nëbbuwut xam nga laaj ma da si laaj ma da wax na ne zuhurukal xaq la taxfa waaw kay muy wax yàlla waaye tamit bu ko ne waxoon wax rasulullah de zuhurukal xaq la taxfa ala ahadin xam nga lu tax moom moo ko waxaat ne lakal hijaabaani muxtaaruka wa kibriyaawuka lakal hijaabaani moo ñu fi tax a ne bu toon rasulullah bi mi ñu arrangé di ñu dimbale kon ñëpp sey nañ dem nañ nekkatuñ fi waaye bu toon rasulullah duñ topp sharia xam nga loolu waaye bu toon kibriyaaw yàlla duñ topp sharia waaye kibriyaaw bi moo ñu may ba ñu am équilibre maanaam ba mun a taxaw ci sharia ba mun a taxaw di yëg dara mais konoon gis nga leer gi bu ñu fekkee ñun ñëpp sey la ñu def dañu dellu ci alam gis nga ko moo tax wa xaqun xayra munkatimi yàlla na yàlla nangul ñu waaw tabaarakallaahu waaye am na ñoo xam ne nag ñoom muxtaar du seen hijab kibriyaa gi du seen hijab nee nañu fang baleer gi lakk leen ba ñu seey ñu dellu nekk moom gis nga ko waaw tabaarakallaahu am na ñoo xam ne nii ñoom dañoo fexe ba puus muxtaar fexe ba puus kibriyaaw jàkkaarloo leer bi jam leen ñu seey moo tax ñoom dinañ bu yàgg nekkatuñu fa waaye ñu ngay dund ca tabaarakallaahu gis nga ko mbokk yi yàlla yàlla nangul ñu yàlla na yàlla nangul ñu yàlla na yàlla nangul ñu su ma xoolee fees nag moo tax ñu waxee ci xaal boobu ñu waxee waaye tamit ñii doon woy ñoom yëngal seet li ngeen wax neex na de waaw li ngeen wax neex na de waay waaw man dama ne woon sax damay tëdd nelaw parce que dama war a dem suba waaye fi mu ne nii sax moom buñu demoon ba gannaaw suba baax na de doo ko yëg ndiki daal rasulullah boo branché woo rek amatul sonn waaw mais boo branché wul da nga sonn de ba may wax loolu boobu branché wu ma de boobu juf la woon waaw kay waaye bi toogee ci mbaaru fii nekkatul juf de waaw keneen la fajula alhamdulilah moo tax lu ma wax rek bu la ko jàppee jufa ko wax waaw tabaarakallaahu yàlla yàlla nangul ñu allahumma amiin yàlla yàlla gërëm yàlla fajal ñu xaajo yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu fi waay bëgg lu nekk sa xol nga bëgg ko fas ko ci barkaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barke guddi gii ci barke téere bii ñu doon jàng barke rasulullah mii ñu doon waxtaanee barke bés bii ñuy waaj di samedi ca Daaru Salaam yal na yàlla defal la ko lu waay bëgg muy xam muy barke muy njub muy wilaaya muy wërsëg muy fathu loo bëgg ci àdduna te muy lu gën ci yow yal na yàlla defal la ko bu gënul ci yow yal na yàlla tàggat ko ba mu gën ci yow mu jox la ko barke guddi gi barke weer wi barke rasulullahi barke Muhammad ibnu Abdullahi barke Mawlana Siraj Omar barke Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu waaw xanaa ñetti yooyu waaw yàlla du ko delloo de waay barke rasulullahi barke Siraj Omar barke Mawlana Modou Diouf waaye barke Cheikhul Tidiane yi waay tabarakallahu ñooñu yàlla du ko delloo de déedéet ñeenti barke yi yàlla ko delloo de waaw Mawlana Modou Diouf Mawlana Siraj Omar Mawlana Cheikh Tidiane Mawlana Rasulullah ci ñeenti ñi kenn ku nekk la nga lamboo ci laa ñaan yàlla ci mbaaxam ba ak tur boo xam ne fayduhu hatinun tur booba leeram ga ak la ca nekk ca mbaax la ca nekk ci njub yàlla nga ko jot ci ñun waaye ñeent ñii ma tudd seen maqaama yaag seen mbaax yaag seen njub ga yàlla ñu xar suñu xol bi defal ñu ko te mu jig ñu te ñu yàgg fi lool te ànd ak wér bi jaahi mawlana Muhammad bi jaahi rasulullahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ila Daaru Salaam alhamdulilah incha allah fa tabarakallah macha allah mbokk yi ñoo ko déggandoo ki ñu jàkkaarloo noonu muy waxtaanu neex nga xam ne bu lay waxtaanal ci yonent bi doo bëgg mu bàyyi waaye tamit bu duggee ci ki nga xamante ni mooy soppeem bi mu bëgg ko lool di Farokh nga xamante ni wa tabarakallah dafa giiju ci moom waaye buy wax doo bëgg mu bàyyi moom lañ jàkkaarloo noonu ñu nekkoon ci li nga xamante ni mooy tëj li nga xamante ni mooy Yawaaqitul Faraa'id waaye ñu leen jox dig daje foofu nga xamante ni mooy Daaru Salaam waaye tamit ñu leen xamal nii lañ ko fas yéene defee ci at bu mu mëntu doon bu nga xamante ni weeru gàmmo teru na dañuy ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy
yawaaqitul faraid ak li nga xamante ni mooy lu ulal makanoon bañ yegg ci li nga xamante ni mooy gàmmu ga ñu defee ko ca dëkk bu tedd ba di Daaru Salaam kon mu ngi noonu ñu ngi leen a jox dig daje ba dëkk ba fa tabarakallah waaw ñu ngi jégal tuuti sant Farouk Dramé mi nga xam ne moo doon def lu maknuun bi mu nekk lu tumaranke woon waaye alhamdulilah commencé na ko yal na yegg alhamdulilah amiin bi te dama wax dëgg góorgóorlu si bu baax a baax def na si yitte bu baax a baax boo dégloo lam firi nga xam ne foraatuwut firi dëgg la maanaam lu ku xam li muy wax la ku xam ni mu koy waxee la te tamit da si cabaxal leer te loolu nag mu man moo ma ciy rey wax naa ko allahu akbar waaw nee naa ko la ma ciy rey rek moo cabaxal gi waaw parce que nag tabaarakallaahu cabaxal bu amul ci bëri ba du neex de waaw ba mu sax ñu daan la sax waaw kay mais gis nga boo nelaw bañ leen a gig cabaxal ci suuf nga jëm alhamdulilah moo tax cabaxal yooyu moo daane gaay kon tabaarakallaahu ñu ngi lay sant ñu gis ko bu baax a baax yaakaar naa min ngeen ko yaa ngi liggéey ci xadara bi yaa ngi liggéeyal Mawlana Siraj Omar radiyallahu anhu waaye yaa ngi liggéeyal Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu waaye yaa ngi liggéeyal mboolem ku baax parce que téere bi ñu bëree ko bëgg kat te maanaam amuñu ko leen ko firil dëgg la ñu koy firi nga koy firi ak firin bu leer ba firin boo xam ne firinu jàngale la xam nga firinu jàngale ak firinu waxtaan du benn moom dana ko firi lépp dana ko firi ci njàngale ba pare firi ko ci waxtaan dëgg la loolu nag loolu lañ séentu woon ci moom loolu lañ bëggoon ci moom ba jox ko pour mu def ko waaye kawe na sax njortu nag kon tamit sant nañ gërëm nañ bu baax mbokk yi nga àndaloon di Mouhamed Faye Mouhamed Diouf Omar Diouf nga xam ne ak Bilal Ndiaye ak ñeneen ñi sa tegu ba weer wa teroo ba léegi yéen a nekk di jàng téere bi di firi lu mag noonu yàlla na yàlla defal leen jàmm yi ñëpp yéen ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen ñaan leen jàmm te di rafetlu bu baax taxawaay bi parce que mënoon ngeen ni taxaw tey bu subaa ngeen ni sonn nañ waaye taxawaay bi mat na rafet na firi ba jaar na ci yoon yàlla na yàlla déggloo ñu ko bi jaay Mawlana Muhammad koo xam ne bëgg nga ko seetaan demal sopp Farokh TV mbaa nga dem TV Junudullah da nga ko fekk incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah tabarakallah mu ngi noonu kon ñoo ko déggandoo mbokk yi waaye duñ dañ di leen wax ne canal bi mooy sopp Farokh TV ñu dàkkantale ko ki nga xamante ni mooy ki ñu doon waxtaanee al Farokh ñu fas yéene di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom la Farokh liggéey leeralal leen ko ba ngeen xam ko yéen ñi nga xamante ni yéen a sopp Farokh kon mu ngi noonu duñ dañ di leen bëggal seen mbégte mooy sunu mbégte kon mu ngi noonu dégg ngeen ni mu ko waxee ba beneen yoon incha allah tabarakallah